asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi doon waxtaan ci ak réer ba doon jéem a leeral sax lu ñuy tudde al jahlu te mooy ñàkk xam ñu digoon lan nag tey jii réer goo xam ne dara dalay réer wala yow si jëmmi bopp nga réer googu nag mën naa tekki ab tàgge mën naa firi ab tàggoo mën naa firi ak jaaxle mën naa tekki gàllankoor masalan bu fekkoon na ko xam day li saxaar ñaar ñuy bëgg a ànd moo xam ab sëy la wala ñu bëgg a bokk liggéey nga gént réeroo ka ngay bëgg benn doo ci jot wa illa boo ci jotee it di ngeen tàggoo bu fekkoon na ko àndal la bëgg a liggéey ak moom it nga gént réeroog moom it dañ lay xamal ne boo ci duggee di ngeen tàggoo ba tey bu fekkoon na koo xam ne dafa jàppanteeg ka muy liggéeyal moo xam patron la wala wala ka ko yilif mu gént réeroog moom maanaam ñu ànd ba ci yàgg tàggoo loolu bu deful nànk dana la jële ca barab booba ngay liggéey wala ca bureau ba nga nekk maanaam daal ak soppiku dana am ci sa liggéey bu doon kuy listixaar nag tukki gént réer loolu gàllankoor la bu demee du yegg wala dana am ay jafe-jafe lool bu doon kër gum bëgg a dëkk maanaam kër goo tabax wala paak terrain boo bëgg a jënd nga gént réer fa wala kër ga ci jëmmi boppam réer la xamatoo fu mu féete bàyyi boo su fekkee yaa ko moom nga fexe mu génn ci say loxo boo ko moomagul nag jarul nga koy jënd ndax loolu ñaare bokk na ci màndarga yi kër gu am gàllankoor bu dee ko xam ne dafa tëdd tawat nag gént réer wala nga gént yow si jëm bopp mu réer la ba gisatoo ko loolu bu deful nànk tawat ja dana yàgg lool ci moom te yu mel noonu nag baax na lool mu def lu mel ni fidaaw jot ku gént réer le xaalis loolu it ak jaaxle gu muy am la mën naa tekki ak ñàkk bu dee da nga réer la aw fas wala nga réer la oto bu dee fas wu jigéen boo deful nànk da nga am ay jafe-jafe sa digganteeg sa soxna bu dee oto it kazalika da nga am jafe-jafe sa digganteeg sa soxna wala boog barab ba ngay liggéeyee bu dee fas wu góor nga gént réer la ko it moom it boo deful nànk da nga tàggoog sa borom kër kon nag ñu doy na borom xel ku déposé woon ay kayit moo xam visa la wala fu mu bëgg a liggéey déposé fa ay kayit bu fekkee dafa gént jëmmi passeportam réer ko ba gisatu ko wala ay kayitam réer ko loolu bu fekkee visa la du am bu fekkee fa mu déposé woon bëgg faa liggéey duñ ko jël ba tey bu fekkoon ne da nga gént sa doom réer la loolu mën naa nekk gàllankoor bu muy am wala xeeti feebar yu mel noonu te bu boobaa jar na la nga wutal ko ay ñaan ak ay musalaay réer nag bu dee kuy liggéey tur yàlla wala ku sóobu ci yàlla gént def ko ci ay anam mën naa tekki xaal mooy ay tolluwaay rek xaal mooy tolluwaay ci yàlla yoo xam ne day dikk ka dem du sax kon bu saxee rek loolu ñu tuddee tamkiin loolu nag bu dee kuy liggéey tur yàlla wala kuy sóobu ci yàlla ñaar yu mel noonu xaal yooyu mën na koy dikkee waaye nag bokkut ak réer yi ma lay wax ndax moom day nuru ak namm gi nga ni namm yàlla yoo lool gu taratar ba mu mel ne ku la réer nga koy wër loolu lay xaw a nuru ca dëgg-dëgg nag loolu ku ko mos rek ko mën a xam kon mbokk mi takk-takk yooyu yi ma la ci wax ci wàllu réer njàpp ko bu baax ndax bari na lu muy daje lool te nga wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal bokk na ci li koy yëkkati wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.